asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki groupe alxuraan sunna ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm yàlla subhaanahu wa taala barkeem ak yërmandeem yàlla ko yàlla sunu borom wàccee ci yéen ñoo ngi julli tey selmal ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi koy ñaanal jàmm xewal ak mucc moom ak waa këram ak képp ku aw ci aw yoonam ba bés penc bu loolu weesoo ñoo ngi dénk sunu bopp di leen dénk ragal yàlla nag mooy def lim ñu digal ak bàyyi li nga xam ne moom la ñu tere bu loolu weesoo mbokk yi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa bind doomu aadama yi waaye tamit jël seenu dund daal di koy séddale kenn ku nekk ak at yi nga war a dund kenn ku nekk ak temps bi nga fi war a dund kenn ku nekk ak li nga fi war a def moo xam da ngay texe wala da ngay texee di waaye en tout cas sunu borom subhaanahu wa taala dunduk doomu aadama bi lu mu gudd gudd bis dina ñëw dund googu daal di jeex bokki sunu borom subhaanahu wa taala moo farataal si ñun li nga xam ne moom mooy dee nim ñu bindee ñiy dund loolu nga xam ne dafa bokk ci programme bi nga xam ne noonu la bindee doomu aadama bi mooy dafa bokk ci programme moom borom bi subhaanahu wa taala mooy doomu aadama bi day dund waaye dafiy jóge bis dina ñëw mu daal di fiy jóge wuy ji boromam subhaanahu wa taala yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wax ci alquran lu bëri ne kullu nafsin zaiqatul mawt summa ila rabbikum turjaun summa ilayna turjaun yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wax ci alquran lu bëri ne fekkeen boo xam ne jot ngaa dund ci kaw suuf rek di nga faatu bis dina ñëw nga faatu wuy ji sa borom subhaanahu wa taala kon loolu mu doon loo xam ne lu doomu aadama bi war a préparer war koo bàyyi xel xam ne borom bi ko fi indi ngir mu daal di koy jaamu bu yaboo mu xam ne borom boobu bu ëllëgee dina ko dajale fa kanamam moom borom subhaanahu wa taala fas yéene koo laaj loolu nag sikki sàkka si ak kéefër la waaye tamit di si jixi jaax sax loolu ak kéefër la ndax bu fekkente ni yow gëmoo ne bis dina ñëw nga jóge fi xoolal ñaata nit nga dendeel yoo xam ne xëy rek ñu ne la diw faatu na ñaata nit nga bokkal ndey ak baay yoo xam ne gisatoo leen sunu borom subhaanahu wa taala jëlee na leen fi say mag wala say rek wala say baay wala say waajuru jigéen ak ñi nga bokkal ndey ak baay sa famille saa boo xoolee da nga gis ne am na ñu si wàññeeku ñoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moom moo leen fi jële kon ngan la waaye yow war ngaa gëm ne bis dina ñëw sunu borom subhaanahu wa taala jële la fi li fi jële yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy dee loolu du fi bàyyi kenn ci kaw suuf kullu nafsin zaiqatul mawt la yàlla wax képp ku mës a dund ci kaw suuf rek te nga mës a faatu wuy ji sa borom subhaanahu wa taala loolu doomu aadama bi daf cee war a góorgóorlu pour préparer loolu te xam ne dig boobu di dig bu ndaw yow yaay foo ci rendez-vous waaye sa borom subhaanahu wa taala moom du foo ci rendez-vous boo mas a am ci kaw suuf mën nga koo faussé waaye rendez-vous bi la sunu borom subhaanahu wa taala jox te mooy ne di nga dajeeg moom rendez-vous boobu moom kenn du ko faussé mënoo koo faussé faaw rek di nga wuyu sa borom subhaanahu wa taala sunu borom subhaanahu wa taala wax ne tabaaraka alladi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir barkeel na moom yàlla mi nga xam ne nguur mu ngi ci loxoom te moom yàlla day mooy ki am kàttan ci lépp yàlla teg si ne alladi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala
wa huwa al azizul xafuur yàlla wax ne mooy ki nga xam ne moo bind dund bind dee yàlla dafa bind dund bind dee ngir nattu leen ana kan ci yéen mooy jëf-jëf ju baax ana kan ci yéen mooy jëf ab safaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ne moom ku màgg la waaye tamit kuy jéggalaate la kuy yërëmaate la mbokk yi suñu borom subhanahu wa taala ginnaaw bi nga xamee ne wax na lii waxaat ci beneen aaye ne qul yatawaffaakum malakul mawti allazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjaun yow Muhammad waxal ne malakul mawti mooy ki nga xam ne moom lañ dénk ruu bàyyi mayeg ruu jaam yi te moom malakul mawti moo leen di dajale yóbbu leen fa nga xam ne mooy seen borom subhanahu wa taala mbokk yi dee du lu ndaw lu jara waajal la ndax doomu aadama bi li nekk ci sa kanam mën nga koo gis waaye li nekk ci ginnaawam xamoo lan la xamoo lu mu doon xamoo ko boo faatoo xamoo lan ngay fekk ci sa biir bàmmeel ñaata nit ñoo weddi yàlla subhanahu wa taala tëdd ci seeni bàmmeel tey ana tey lan lañ fay fekk lu dul mbugal ak merum sunu borom subhanahu wa taala ñaata nit ñoo doon jaamu yàlla subhanahu wa taala di wéetal sunu borom subhanahu wa taala ana tey lan lañ fekk ci seeni bàmmeel mooy xéwal ak yërmande yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla ñu ci yàlla boole loolu lu jar a bàyyi xel la doomu aadama bi bañ a toog bañ a bàyyeeku rek ci taayi di jëf ay jëf ju baax lépp loo xam ne jëf ju baax la waajalee ko li nga xam ne moom mooy dee te xam ne sa biir bàmmeel amul lenn lu la fa mën a jëriñ lu dul jëf ju baax mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def xam ne lii lu baax la ndax nit bu demee bay jëf ju baaxul moom ci boppam sax dina yëg ne lii muy def nii du lu baax imma mu doon ko fiitirlu wala koo xam ne dafa topp bànneex ba kenam wala koo xam ne seytaane daf koo not loolu lu jar a baax xel la jëf ju baax waajalee ko li nga xam ne moom mooy sa biir bàmmeel nga xam ne jëf ju baax moom mooy nettoyer sa bàmmeel ba mu set wécc ba mu leer jëf ju baax ji ngay jëf fii te yàlla rek a tax jëf ju baax jooju moom mooy nettoyer sa biir bàmmeel ba mu leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama buñ ko suulee bu faatoo nee na doomu aadama bu faatoo ay jëfam yëpp dagg na ba mu des ñett alalam ay mbokkam ak ay jëfam sa alal fi lay des du egg sax ci armée la du bokk ci ñi lay gunge say mbokk ñoo lay gunge ba ca biir bàmmeel ba ca armée la waaye tamit ñoo lay jàppoo ñoo lay suul amaana sax am nga koo waxoon ne moom nga yaakaar ci àdduna ak àllaaxira moo yor say mbir tey kooku gisoo ko sax mu lay suul si jigéew la sax kooku wan na la ginnaaw bu yàgg nga war a deseeg sa borom subhanahu wa taala kon say jëf moom mooy dugg ak yow ci sa biir bàmmeel imma mu doon jëf ju baax wala mu doon jëf joo xam ne ab safaan la yàlla musal ci jëf ju safaanu kon bu ko defee doomu aadama bu fekkente ni loolu leer na ci boppam dina gën a góorgóorlu baax a baax di góorgóorlu si jëf li ko sunu borom subhanahu wa taala sant ak lu mu metti nga góorgóorlu si li nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala sant waaye li mu tere tamit lu mu metti nga góorgóorlu pour fexe bàyyi li nga xam ne moom la tere ndax doomu aadama bi bakkenam mooy li ko gën a mën a xëcc tàbbi ko si merum yàlla subhanahu wa taala ndax bànneex bakken képp ku ko topp rek mu sànq la ndax foofu la seytaane di jaar ba gañe doomu aadama bi mbokk yi dee suñu borom subhanahu wa taala comme li mu wax rek ne moom moo ko bindaalee doomu aadama daf ko mooñaalee doomu aadama bi loolu lu am la te nit ki bu deewee mu gëm ne bis dina ñëw yàlla dekkal ko mu jàkkaarloog borom bi nga xam ne moom la doon jaamu mu fesee ne koo laaj lim doon def fii ci kaw suuf yéefar yi dañ doon wax ne ñoom kenn du leen dekkal zaamal lazina kafaru an la yubaasu ñoom dañ doon wax ne
zaama allazina kafaru an lan yubaasu ñoom kenn du leen dekkal loolu lañ doon wax yàlla ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ leen wax ne qul balaa wa rabbi la tubaasunna wax leen ne war naa ci sama borom subhaanahu wa taala ne dina leen dekkal bu leen dekkalee summa la tunabba'unna bimaa amiltum yàlla dina leen xibaar li nga xam ne moom ngeen doon def wa kaana zaalika alallaahi yasiir loolu lu yomb la ci yàlla jafewul ci yàlla pour mu dekkal ay jaamam jafewul ci yàlla pour mu dekkal ay jaamam moom mi nga xam ne noonu la leen bindee indi leen ci kaw suuf moom mooy ki am kàttan pour jëli leen ci kaw suuf mbokk yi ñu xam ne bàmmeel li ñenn ñi di wax naan ku fa dugg doo tiit doo jaax ndax sa kilifa moo la fay fekk loolu du dëgg de loolu du dëgg amul kenn ku mat a faatu ñu naan diw moom moo koy teeru ci biir bàmmeelam loolu du dëgg de loolu ku ko gëm ku nekk yaa ngi ci ak kéefër ndax bàmmeel ki dafay laaj mooy lan moo nekkoon sa diine lan moo nekkoon sa borom lan moo nekkoon sa yonent lan moo nekkoon sa téere loolu la lay laaj boo ko tontoo alhamdulilah mucc nga waaye boo ko tontuwul nag mënoo mucc kon loolu jar a bàyyi xel la yàlla ñu yàlla suñu borom subhanahu wa taala may yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala may dégg ak topp ak texe àdduna ak alaxira waaye tamit may ñu ñuy jëf ay jëf yoo xam ne buñ dajeeg moom fekk ne gërëm na jëf jooju yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala defal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh